moom ñëpp bokk te wax na dëgg. Ndaam benn quartier la ci Touba fa la dëkk ay waajuram ci ñi sañ ci Touba ci lañ bokk te noonu la amanteeg waa Tiwaawan noonu la amante ak kër sëñ Abbas Sall man mii am na sama doom yi nga fekk fii léegi Soxna Marème Lo mii seen maam xaw ma bàjjan lay doon ci moom wala jigéenam donc même day am ak man parenté indi mais biñ ñëwee ñoom comme lañ daan xas tariixa faale nañu mboolem ñu bokkoon ci tariixa léegi nag ku ci ne wax na mbokk moom ci deret ba ñu jël léegi mbokk deret di yëkkati ko loolu nag li ko indi bind naa ci benn article moo di ne li xewoon ci communisme ñu doon dox rek du am parti communiste nga xam ne ni Moscou moo doon seen capitale nga xam ne fa la ñuy jëlee ay instruction fa la ñuy jëlee seen idéologie fa la ñu koy dem di ay congrès ak ci différentes réunions keroog ba nga xamee ne Moscou ci boppam weddi na communiste mbooleem parti communiste yi ñu daal di deewandoo salafisme nag dafa dee ca Makka ca Riyad fa buur ba ne moo ko rey jàpp sëriñ si nga xam ne ñoo doon radicaux yi jàpp leen tëj leen ñooñu dootuñ génn ba ñuy dee ñu seet nag ñi nga xam ne am nañu raisonnable nañ nit ñu kii lañ ñu mën léegi nag Arabie Saoudite moo leen jox ndigal ne leen arrêté leen sofiyanke maanaam confrérie yi ngeen di xas wala dootuñ leen jox benn dërëm te boobaa it américains yi mën nañ la jël si yóbbu leen Guantanamo loolu nag moo indi position bu bees bi nga ci ibaadu yi Sénégal dañuy maas ne ñëpp ibaadu mais ibaadu yi seeni kilifa seen kii dafay delloo jëm Pakistan ci ñi jamaat tabliix ñii nag ñoom di loola maanaam waa li ñuy wax waa alfalaax yeeg yooyu moo xam soninke yi moo xam tukulóor ñooñu seen marja mu nga jëm ca ñi fa remplacé benn base ak Ousseymine waaw ci Arabie Saoudite foofu la seen kilifteef nekk ñu jox leen instruction ne leen changé leen discours wax leen ni ñëpp wax leen ne suufi yi ñu baax lañ ñu nangam lañ nangu leen seen i daraja ak seen i maqaama ak yëpp seen siyaara xabru yeeg yëpp te loolu siyaara boobu sax dañ ko demoon ñeen da ngay jaamu xabru bi mais loolu yëpp weddiwaat nañ seen bopp maanaam dañoo tuub daal ñu génnoon kii dañoo tuub léegi yal na yàlla nangu seen tuub. maanaam dañoo tuub c'est-à-dire nekk ñu woon ci yoon. évidemment parce que lu tax mooy indil ma liñ tuddee sunna du sunna am na soxna si loo xam ne pour expliquer dafay gudd mais dama bëgg rek yow nga jël boo jógee tey fii nga jël sa téléphone dem sa Google nga def bataille de Karbala 680 la ci li ñu reyee Ousseynou bi nga xam ne mooy sëtu yonent bi doomu yonent bi moo ko jur fekkoon na ñu posoon Assane magam bañ dajeeg ñoom Karbala ñu faagaagal leen ba kenn ku bokk ci yonent bi ci Ousseynou desul 680 parce que 680 gannaaw bi 4 xalifa yi passé 680 ci la Muawiya bi nga xam ne dafa décidé woon créer benn dynastie capitale bi nekk Damas Syrie Dimashq kooku nag moo dee 680 doomam bi ñuy wax Yézid yaay ji chrétienne la woon amoon na sax église ci biir palais ba moom Yézid mooma mu ne ñoom duñ seen nguur du mën a taxaw feeg ray yu képp ku bokk ci yonent bi ak gi daan wax ak moom li kii di addis ak yeneen biñ demee Karbala xeex gañe leen faagaagal ñooy dagg boobu Ousseynou bi indi ko Damas ñu yëkk ko ci penc bi loolu amee ñu gis ne am na ñoo xam ne demu yoon Karbala te am na aussi ñu rëcc yoon Karbala mais ñëpp a ngi Medina fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Faatimata mi nga xam ne moo doon doomam ak soxnaam yi ñu ñëw Medina
en 683 3 ans après Karbala ñu yebal leen fa ay ñoo xam ne chrétiens yi ñoo ci ëppoon ak quelques musulmans chef de kii ñu may leen Medina Munawara ñetti fan ñuy tuddee jigéen ña ci kanam seeni jëkkër ak seeni baay ak seeni doom ba pare rey ñooña rey góor ña ba góor ñi jeex bi loolu amee jigéen ñi ëmb ca déwén sa junney nit juddu ñoo xam ne ñële ñoo leen jur donc loolu li mu indi mooy Yerusalem mi ngi fi jógee 632 xam nga boo maanaam loolu donc boo jëlee 42 52 62 82 ci 40 ans rek après yonent bi trace yi fi bàyyoon yëpp ñoom yàq nañ ko lakk nañ téere yi rey nañ nit ñi ba pare yonent bi dafa ne woon bu ñu jël ay waxam hadiis di ko bind ndax dafay bañ ëllëg mu dem bañ teg ko yemale ko waxi yàlla wala ñu considéré ko waxi yàlla di ko jaawale ak alxuraan dégg nga ñoom nag ñii salafis yi lijjanti nañu ak benn horloger Albanie ku dëkk Albanie mooy ci dëkk wax ne moom Italie ñoo tax Albanie boobu nekkoon horloger di defar montre ci Damas ci Syrie dem nañ ba génne na ñu mool ko 600,000 hadis 600,000 hadis yooyu man mën naa wax ne 590,000 yëpp 595,000 yëpp ay fen la dara amu ci dara du ci dëgg. waaw dañ koy kii xam nga ma jox la exemple léegi bind nañ ne yonent bi moo ne dañuy fen de ñu ne yonent bi moo ne waaw yooyu ñoo ibaadu yi kii salafis yi booy cabinet maanaam nit ñi tey bu ñuy defar cabinet seen kër yi cabinet yi bu mu jublu penku bu mu jublu xar parce que bu jubloo penku yaa ngi jàkkaarloo fi kaaba gi nekk di saw wala di def leneen dégg nga su fekkee ne contraire bi la nit kaa ngi jël ay taatam di ko wër jublu ko foofu yow loolu yéen di waxu ko mais dama lay wax rek exemple grossièreté yi nga xam ne moom la ñu génne wala ñu ne la am na weñ boo xam ne bu dooloon tey ci ataaya ji di tëmb nii doo ko jël seppi ko sànni yoon bi ñoom ci seeni fen yi so ñu ne da nga koy dugal ci biir puuf ko sa baaraam ba mu toj ci biir ataaya ji nga boole ko naan ko ndax day am feebar day ànd ak feebar yoo xam ne boo ko seppee feebar yi dafay des waaye boo ko tojee ci biir doo si biir feebar yi ci ay fen yu fenal yonent loolu mooy li gën a ndaw di indi ay xam-xamu ñetteeku maanaam di ko wax ne dafa dem kii koo xam ne dafa dem gannaaw kër naka lay jëlee xeer pour nettoyer gannaawam ay taatam daal waaw di wax ne xeeroo warta réeg warta gudd ak warta gàtt ak warta nangam yooyu dañ cee génne ay hadis yoo xam ne yëpp ay foo la li wax lu yonent bi yoo xam ne vraiment indi yoo xam ne dafa tagg seen buur yi waaw mais parce que nii yi jógee sunna mooy li yonent bi wax gannaaw alxuraan li yonent bi wax loolu lañ tuddee sunna mais yonent bi comme du mu fi jógee ci saasi ci biir 40 ans yi faagaagal nañ ñooñam ay saabaam yu mag ay kii donc loolu amul loolu ñu wax ne hadis la du dëgg la ñu wax ne sunna la du dëgg biñ defee loolu Karbala ak Medina alxuraan rek moo sawe te lu sawe alxuraan
ci jamono Ousmane buñ ko bindee dañoo yónni dañoo yebal ci région yi chef de région bu ne benn alxuraan authentique bu jógee Seydina Ousmane nekk fa comme Caire Yaman yeneen réew yoo xam ne lislaam mi yeggoon na fa jooju jamono dégg nga comme Perse waaw léegi nag ñoom dañuy tromper nit ñi pour wax leen ni lii ñuy wax mooy hadiis du dëgg loolu du sunna ñoom la ñuy wax du sunna dañoo réer daal dañoo réeral waaw te parce que wahhabisme moom li ko waral même bu tubaab yi gasee pétrole bi ci Arabie Saoudite ñu ko gasee dañu ne nañu créé benn nouvelle religion boo xam ne dafay tolloog protestant yi parce que ñoom américains yi ay protestant lañ ñu bëgg a créé ci l'islam protestant ñu ne alal jii di génne na ci am loo xam day dem ci réew yi ñu jëndal ñooñu ay pajero jox leen ay xaalis tabaxal leen ay institut toujours institut bi day ànd ak villa bu rafet boo xam ne waa ji moo fay nekk jabaram ak doomam waaye ci yoo xam ne amuñu woon dara mënuñu am 25 ñoo nag bu ñu waxee seen pétrodollar yooyu moo leen waxloo waaye waxaluñ yàlla waxaluñ yonent bi ndax ñi ñuy def référence ay Ibnu Taymiya ak yooyu ñu ñooñu am na junne at kenn musa wax jàng seen téere di ko jàngale bi alal ji ñëwee pétrodollar yi ci lañ commencé wa Ibnu Taymiya kii baaxul nangam ki daan la Tijaan baaxul ki dina murit baaxul ki dina Xaadir baaxul loolu yëpp nag léegi ne nañ baax na parce que ñi leen doon waxloo ci nii ñoo leen waxloowaat ci ne dañ leen ne na ngeen mel ni suufiyee buñ dégg kenn ci yéen xas suufiyee kooku dana am problème loolu nag moo waral bind naa benn article tuddee mu ngi tudd double allégeance wala le double jébbalu des ibadou et des salafistes. comme ni nga ko waxee rek wax nañu li nga xamante ne moom moo di seen origine ak li tax comme ci say kàddu rek ñu xaw a réer ci orientation wu l'islam bi. mais jamono ji nga gis ni société bi dafa am nu mu leen di xoolee ba keroog ndaje bi nga xamante ne moom lañ doon amal ci diwaanu Grand Théâtre ku ci mel ni Modou Lo teewoon fa ba mu fa teewee tamit ba mu jógee internet yi ak fansam yi ñëpp dañ ko doon xas lan ngay wax ci loolu est-ce que jar na mu yegg foofu wala seen gis-gisu sénégalais yi moo xaw a gàtt. xam nga ni fekkee da ngaa taxaw ñun fecc baaxul sama jabar du fecc jigéen ju fecc baaxul ñu toog rek daal di jël micro bi daal di yëngal say tànk ak say kii daal ne fecc neex ñi la toppee woon fecc baaxul kay danañ la wax dara ñoom dañoo am problème ndax dañoo weddi seen bopp parce que ñi leen doon waxloo à droite ñoo leen waxloo tey à gauche. donc réaction sénégalais yi c'est normal d'après ça. non man affaire réaction bi man nu ma ko wax man damay wax rek yëf yi ni mu demee waaw parce que dafa passé inaperçu parce que ñu bëree affaire bi am na sax tax yëguñ ko waaw